أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu ak a jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen bu am solo bii mooy le grand secret à wolof dina wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan seen bi bu fekkee ne abonné goo ci seen bi nga abonné mbokk yi tey nag dañ leen a fas yéene indil benn secret boo xam ne benn baat la baat bi mooy min jalaabiibi hinna min jalaabiibi hinna muy benn baat boo xam ne baat bu gàtt la waaye benn baat la boo xam ne bu bari njariñ la lool ñu fas yéene leen ka indil nag ci ñetti anam dina leen ko indil ci wàllu nopp dina leen ko indil ci wàllu bayre dina leen ko indil ci wàllu wërsëg muy secret bu ama am solo secret bu ama am solo sax waaye nag toujours li ñuy wax rek mooy nañu xam ne YouTube mbedd la bépp secret boo xam ne joxe nañ ko bu leerut ci sa bopp lool bul ko jéem a def ndax wàllu ñaan dafay lu xaw a doy waar di xaw a danger nit ki bu fekkee ne day dëkk ci isin rek boobaa mën naa lor boppam te du ko yëg loolu ab yóbbal la bu ñuy joxe bu gàtt rek xanaa di def rek fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi ñu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la di la wax képp koo xam ne da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew boo ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 des na la defal listixaar gu leer nañ incha allah képp koo xam ne da nga yittewoo ku la ñaanal lépp lu aju ci wàllu ñaan dañu ciy yëngu lu jëm ci wàllu lasraar dañu ciy yëngu di wax mboole mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garabu kàttan yi muy garab mus xam yi jamono jii ñuy wax ak yéen disponible na ku ko yittewoo rek mën nga ñu contacter jaaro yu am solo yi ñuy defar moo xam muy jaaro bayre yi wala jaaro wërsëg wala jaaro ubbiku yi boom ci man di doon rek jamono ji disponible na boo ci yittewoo rek foo mën di nekk ci àdduna bi boo ñu contacter dinañ fexe ba nga jot ci incha allah kon ñu ñëw ak yéen ci secret bi waaw bu fekkee ne da nga ko bëgg comme nopp nii nga gisee secret bi min jalaabiibi hinna gi nii ñu ko binde noonu nga koy binde waaye nag ñaari xay yi ma nga fexe ba binde ko big bu xonq boo noppee turu benn tur nag moo ci dugg bu fekkee ne ku góor mooy nopp ku jigéen turu ku jigéen ki kese moo ci dugg ak xadadu nafsi boo ko bindee nii boo paree da ngay def benn téere ndigg def benn téere takk ko ci kaw garab goo xam ne ngelaw da koy ëff nga takk ko foofu incha allah rabbi gaaw na lool ci boole gaaw na lool sax ci tàggat nit bu fekkee ne da nga ko bëgg comme wërsëg baatu min jalaabiibi hinna nii nga koy binde waaye da ngay fexe ba bind ko 313 nga koy bind muy jaysun boo ko bindee jaysun boo noppee nga wut lu mel ne waswasuur ak tuuti sungufu bu la wérngal ak parfum ma aw wérd nga boole leen fexe ba def ko xàmb di ko sangoo incha allah lii di wërsëg dina la yomb lool bu fekkee ne da nga ko bëgg comme bayre nii nga ko gisee nii nga koy binde waaye boobaa 313 nga koy bind te boo ko bindee ay ñaari yëpp da nga koy ubbi comme nii def sa tur ci biir def ko ndoom ba takk ko lii di bayre kenn mënu lokaatee am incha allah rabbi muy secret boo xam ne xëy na day lu ñu tënk tuuti ci ay njariñam xëy na dinañ ñëwaat ci beneen vidéo boo xam ne mooy gën a gudd ñu génne leen fi mu génne ci turu yàlla ak yeneen anam yu bare bari ba ngeen gën a xam baat bi ay njariñam
secret bu am solo muy boo xam ne tey jii moom la leen indiloon di la wax nag bul fàtte nag abonné ci chaîne bi ndax bari na secret yu am solo yoo xam ne dinañ ko dugal incha allahu rabbi da nga partage vidéo yi boo bëggee li sixaar nga def ñu siñ ci numéro bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.